Oui, oui. moom sama benn xarit boo ma waxee naan ñu ñaar kenn ci baax ak ñu doon àndal. dañoo wax ne ñaar kenn rek moo ci baax ak ñu doon àndal sallallahu alayhi wa sallam. am naa ko beneen waay moom poète la def na ko 25 ans. su ñëwee sama première saa bi dama daan ñaar ak baax ma ne ñoo deewee ak guddi am na ci ñu baax nag. waaw maa ngi jot fii ba ñu ngi yóbbante xam naa ñu ngeen koy jox jamono xawoon na léegi rek Yeah.